5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Cheikh Bara Ndiaye maire bu Fouta la def ginnaaw bi nga xam ne daal ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté yëkkati ne ay kàddu jëmee ko ci ki nga xam ne moo di Imam Ndao ginnaaw bi nga xam ne daal Imam Ndao daal di génn àdduna moom mi nag di Moustapha Diakhaté di wax na daal Imam Ndao dafa nekk koo xam ne waruñu ko woon bàyyi parce que nag nekkul ku jub maanaam yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci dara Imam Ndao mi nga xam ne daal génn àdduna di wax ne sax ak njabootam nañ ko waroon yóbbu faan parce que nag kooku wérul di wax yoo xam daal yu ñaaw la di wax ne siis bi ko àtte nag waru ko woon a bàyyi parce que nag nekkul koo xam daal ku jub la loolu nag bu ko ki nga xam ne daal moo di Cheikh Bara Ndiaye déggee metti ko loolu ba tax koy attaqué di ko wax ne daal yaa gën a nekk xaj yaa gën a nekk bandi yaa gën a nekk wayu yow kuy wër lu bon ba ci yow mën a teral te xam ne gis na ki mu doon wër parce que nag yow mi nekk koo xam ne ku baax nga yow nekkoo am murit nekkoo dara nekk nga koo xam daal say wax amul benn njariñ parce que nag li ngay wax maanaam doo ko jëfee li ngay wax nekkul loo xam ne xam-xam da cay nekk yow waxoo ak yar ak teggin li ngay waxee daal xamoo ko mu mel ni Cheikh Bara Ndiaye daan nay mer lool ci kàddu yi Moustapha Diakhaté yi nga xam ne yëkkati na ko jëm ko ci Imam Ndao ginnaaw bi nga xam ne daal moom mii Moustapha Diakhaté daal daan nay traité Imam Ndao ab terroriste la daal ko ki tuumaal niki fan yi rek di wax ne daal Imam Ndao dafa nekk koo xam ne daal waruñu ko woon bàyyi siis bi ko at daal waru ko woon bàyyi nekk loo xam ne daal lu ñaaw la moom mii Moustapha Diakhaté nekk ay kàddu yu ñaaw daal jëm ko ci ki nga xam ne daal moo di Imam Ndao voilà kon mbokk yi joxo leen dig dajabe neen inshallah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi 5M TV Sénégal.